bii di LCS rawatina seen émission bi nga xamante ni yéen a koy topp muy nafar si suñu wàllu diine suñu wàllu àdduna suñu wàllu xam-xam suñu wàllu lépp ànd ceeg yéen seen mbokk Alioune Fall ci caméra bi suñu mbokk mi nga xamante ni moom mooy Babacar Soda Ndiaye. ginnaaw loolu mbokk yi nag nañ ko baaxoo di def faral ko di defee noonu ànd ak suñu mbokk mi Maodo Diaw mu duggal ñu ci penc bi xool tey ban bind lañuy indil ban bind lañu war a ànd ak yéen nafar ak yéen si kàttanu yàlla bu bind boobu ñëwee ñu ànd ak yéen nafar bind boobu xam lan lañ ciy jàngee lan lañ ciy jariñ lan lañ ciy jëlee kon mbokk incha allah ñu bàyyi Maodo Diaw mu dugg ci penc bi xool lan lañu indil tey ci askan wi. léegi boo waree te xëddoo la ci fekk. xëdd bi de moo gën moom la ñu santaane ndax dana dolli kàttan dana yokk sa tiyaaba itam waaw moo gën moom. ku woor est-ce que dina xëdd wala jarul xëdd. kuy woor boo ko mënee xëdd boo ko mënee nga bañ a xëdd mais boo ko mënoo moom xëddal moom waaw xëdd moom ci la bokk tamit nag moom baax na ci koor wala déet. waaw xëdd ak ñu koy defee rek xëdd mën nañ xëdd day tax nit ki tamit xam naa pour am force pour mun a si luñ koy waxee mun am force pour mun a jóg pour mun a dox seen i yiteeg yooyu mais xëdd pour man yàqul koor daal. boo ko deful daal sa koor yàquwul. sa koor yàquwul. mais isa am na tuyaaba wala amul tuyaaba. non loolu moom mooy dépendre rek si nit ki ndax loolu yàqul koor pour xëdd ay jóg pour xëdd ak yooyu noonu mooy def ko baax na ñàkk ko def tamit yàqul dara waaw. mais amul tuyaaba quoi. non gis ma si benn tiyaaba comme bi ñu siy def ak yooyu noonu. xëdd bi am na tiyaaba waaw. boo xëddee moom suba teel la mais tamit bu fekkee ay côté 8 heures yooyu moom yàq na ko moom si li ma xam-xam bu gàtt. jërëjëf mbokk mi duggoon ci penc mi gis yéen waa askan wi ndeysaan sawar nañoo tontool ci xëdd waaw ndax dëkk bi bëri ay ndóoyeen dëkk bi bëri ay mbengeen macha allah dëkk bi bëri ay jengeen macha allah sawar nañoo dugg tontu lool ci xëdd waaw koo ci wax xëdd moom dana la tontu te dañu am 10 sur 10 nag la ñu am waaw boo leen laajoon ci koor gi léegi duñ ko tontu normal waaye comme dëkk bi daa bëri ndóoyeen yi ak jengeen yi ak jaañeen yi mbengeen yi ak gayeen yi borom sant yooyu te ni dañoo war a ñëw ma tuubal leen nag incha allah sant tuubal seen sant yi santale leen ki nga xamante ni moom la yàlla faale. ginnaaw loolu mbokk yi jàngat nañ nag lu bari xool li nga xamante ni muy xëdd xeetu yonent yàlla Muhammad la ko yàlla jagleel moom lañ ko yàlla jox moom xëdd xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax li yàlla wax ni yuridullahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr yombal laa bëgg ci yéen waaye bëgguma ci yéen jafe-jafe loolu moom moo feeñ tey fii ci xëdd yeneen xeet yi danañu woor waaye duñu xëdd waaye xeetu yonent yàlla Muhammad dañuy woor dog xëdd jug daal di commencé seen koor léegi nag am na ñoom te ni moom mbëstan la ñuy def mbëstan suñ ko waxee mooy ñi nga xamante ni dañuy veiller ba minuit wala 1 heure du matin daal di lekk daal di tëdd kooku bokkul ak xëdd loolu moom mbëstan la waaw loolu mbëstan la mais li ñu wax dëgg-dëgg sunna gi te xëdd jaamu yàlla la. ay jóg pour xëdd ak yooyu noonu mooy def ko baax na ñàkk ko def tamit yàqul dara waaw. mais amul tuyaaba quoi. non gis ma si benn tiyaaba comme bi ñu siy def ak yooyu noonu. jaamu yàlla gu am solo mooy nga yeewu lu jiitu ñuy salaatu nga gis suñu delloo Bilaal daanañu nodd lu tolloo daanañu jàng lu tolloo ñeent fukki aaya ñuy doog a salaatu daanañu xëdd jàng lu tolloo ñeent fukki aaya ñuy doog a salaatu kon loolu du caaxaan jaamu yàlla la jaamu yàlla googu nag day jaamu yàlla lekkal ñu fay la bu dee ñeneen ñi dañ naan lekkal nga fay waaye yàlla danaan la lekkal ñu fay la yàlla mooy buur bu baax bi lekkal ñu fay la kenn ñu ni ko lekkal fay boo duggee ci restaurant yi tubaab fa kàll da ngay lekk fay waaye boo waree jëmee ci jaamu yàlla ci wàllu xëdd dañ naan la lekkal ñu fay la maanaam saa yi boo jugee def xëdd googu da ngay am tiyaaba gi ci nekk nag
bari lool ak njariñ gi ci làmboo moom jaamu yàlla moo tax islaam luñ ci war a jàngat muy islaam daraam du neen daraam du tuut lépp lu ma jox rek njariñ nga ca nekk dafa bari nekk njariñu askan wi ah nga ci nekk ci njariñ dafa bari nekk njariñu askan wi léegi nag yow mi yàlla jox xiiwal boobu bu ko delloo ñenn ñi nag ñenn ñoom mënuñoo xëdd bu ñu xëyee day diis seeni biir ñenn ñoom mënuñu koo def ndax mënuñoo yeewu fajar gi ah gan njàngan moo ci am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digleem la mu ni dee leen xëdd ndax kat xëdd dafa barkeel waaw barkeel gi ci nekk mooy lan ñam boobu ngay lekk day des sa biir ànd ak yow ba ngoon nekk na lu barke ndax dañuy gis ni lu barke mooy lu yàgg ci biir lu barke mooy lu yàgg mais kii alal gi bu barkeelu day gaaw a yàqu njaboot gi bu barkeelu day gaaw a yàqu mais ñam bi nga lekk ci sa biir day gaaw a day barkeel moo tax day yàgg ndax beneen ñam du ko fa gaaw a fekkaat beneen bi mooy jàngat gi ñuy jàngat waxtu xëdd gi dafa am njariñ lool moo tax kon bi ci njëkk mooy malaaka yërmande yi waxtu woowu dañuy jub ndax li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax mu ni su fekkente ni da ngeen a dégg xaj mbaw na ngeen wax a'udhu billahi minash shaitanir rajim waaye su fekkee da ngeen a dégg ginaar sab na ngeen ñaan seen soxla ndax ginaar kat moom dafa gis malaaka yërmande yi ci fajar gi kon yow mi jug ci fajar gi noonu di xëdd ñaanal sa soxla ndax jamono jooyu yaa ngi dégg jàmbaar yi dëgg-dëgg naan jug leen waaj jot na nga dégg ginaar yi di sat kon moo tax war ngaa ñaan sa soxla njëkk mooy jug gi nga jug njël rek jug gi nga jug njël war nga cee ñaan sa soxla njariñ a nga foofu beneen bi mooy barke gi ci yàlla def jaamu yàlla gi ñi nekk ab sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam su fekkente ni nag yow mënoo lekk fajar taam moo ko donte dangaa jug nga naan ndox loolu xëdd la xëdd nekkul lekk rek waaw comme jaañeen bi moom fekk jeexalul boolu fonde moom pour moom xëddul déedéet bu dee dangaa jug naan ndox xëdd nga bu dee dangaa jug lekk dogitu tàndarma xëdd nga su dee dangaa jug sax benn dogitu mburu xëdd nga mooy loolu la naa jug def ko ngir dundal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahu akbar kon jaamu yàlla boobu lu rëy la ki nga xamante ni nag moom tàmm na ay nelaw bu mënta yeewu sax fajar gi foofu da cee war a jàngataale mu ngi teel a jug ngir mën a tàggat boppam ngir mën a lan jug tàggat boppam bu baax ngir mën ci mën a waale sax yeewu waale fajar waaye damay xëy suba du ma yeewu damay du ma xëdd su ma xëddee damay sonal su ma xëddee damay am coono déedéet yàlla tegul kenn coono même boo ko mënul jugal nga naan benn toq ndox kon yow jullit jaamu yàllaa ngi nii bu la yàlla defal bokkati ci yërmande yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk ci yi nga xamante ni da ngay def yàlla di la fay bokk ci li nga xamante ni ci mbaax yi la waaye ngalawaay islaam moo rëy te yaatu islaam moo baax kon xëdd li nga xamante ni laa leen ci bëgg a wax mooy sunna la te jaamu yàlla la yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko digle képp kuy jullit am nga sañ-sañu def ko képp kuy jullit war nga koo def ndax jaamu yàlla la islaam nag ñi lañ ko gisee ci di nit woo nit ñi ci mbaax woo nit ñi ci yiw xoolal bëccëg gi yàlla yërmandeem mbaaxam yendu na laa woorloo xam na ni boo xëyee suba di nga woor xam na ni boo xëyee suba di nga xiif xam na ni boo xëyee suba di nga mar mu ne la loolu yépp fajar gi daal na nga ci jël li ngay jël kulu washrabu hatta yatabayyana xaytul abyad min al xaytul aswad min al fajr lekk leen naan leen ba ngeen xàmmee wëñ wu weex ak wëñ wu ñuul mooy fi fajar gi di xaree waaw fi fajar gi di xaree mu ni na ngeen lekk ba xàmmee
fajar gi di dem leeraay gi di ñëw lëndamaay bi di dem mu ni lekk leen naan leen ngeen bañ ko defooru màndikat ba di lekk di naan ñu ne ko fajar jot na lekk naan mu ni fajar jot na mu ni yàlla moo ni lekk leen naan leen kon man damay lekk naan yàlla moo ni kulu washrabu waaw lekk leen naan leen kon damay lekk damay naan kooku moom kenn waxu ko da ngay lekk di naan wala li waa ji waxoon mu ni yàlla nee na ba ngeen xàmmee wañu weex ak wu ñuul jël wañu weex bi ak wañu ñuul dugal ci suuf njege njaay bi te naan xàmmee guma wañu weex ak wañu ñuul kooku waxuñu ko en même temps nag xëdduñu dañuy ndékki nañ ci bàyyi xel bu baax waaw lu njëkk ñeent fukki aaya daan nañ ko jàng ki nga xamante ne nag day xëdd ba ci yàgg ñuy salaatu yonent bi nee na jëlal li nga soxla te nga arrêté bul bàyyi nag nga dégg rek as salaatu xayru mina nawm nga sànni kaas yi sànni déedéet arrêté leen déedéet muy jëlal li nga soxla gis na islam mbaax gi mu baax bëggul tas yaakaaru nit ki yonent bi mën na nga jël li nga soxla te nga arrêté ndax bëggul bëccëg gi yëpp nga yenn naan ay sama kaasu fonde ba ay sama kaasu fonde bu ma koy def ay sama ceeb ba ma tàngal ba pare rek ñu salaatu mu ne na nga jël li nga soxla même bu la fekkoon nga nekk ci yeneen mu ne na nga continuer ba pare nga daal di bàyyi kon bul dagg islam bëggul nga dagg sa yaakaar dagg sa lépp kon moo tax mbokk yi ñu bàyyi xel ci ni jaamu yàlla dafa am solo waaye dafa ànd ak yërmande yàlla diisalu ko suñu kaw tengalu ko suñu kaw dañu ko oyofalal ñu ko ba mu mën a def ni nga ko bëggee li ñuy naan nag yàlla nangoo ñu suñu jaamu yàlla lii nag la ñu cërale woon ci woon a waxtu mbokk yi li ñu cërale woon ci waxtu nag waxtu wi jeex na lu dul gërëm Maodo Diaw mi demoon ci askan wi indi ñu xalaat askan wi ak xam-xamu askan wi boole ko suñu askan wi nga xamante ni ay jàmbaar lañ boole ko suñu xalaat yoo xamante ni moom lañ nafar tey nag ci suñu émission bi xamante ni moom mooy nafar lu ñuy def ñaan borom bi tabaraka wa taala may ñu milliards tiyaaba